seen site www.godakar.sn moo leen di may seen revue de presse. dal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm sàcc bu ñuy sàcc xale yi fii ci suñum réew doon na loo xam ne lu metti la lu yéem nit ñi la moom moo tax yéen kaay bi di Zoom info xëy cee dikk ak ñun mu jàpp ne daal am na ci juróom-ñaari ay xale yoo xam ne sàcc nañ leen ci diiru ñaari fukki fan ak ñett ci juróom-ñaari yooyu kenn ki ca diwaanu Touba la kenn ki ci diwaanu Matam ñett yi ca diwaanu Tëngéej ñaar ci diwaanu Grand Yoff ci juróom-ñaari yooyu am na ci ñaar ñoo xam ne dañ leen rey ci ay anam yu ñaaw a ñaaw waaye ani lan moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi ñu leen di faagaagal di leen faat ci li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal source a xëy cee dikk ak ñun mu dénk kàddu gi kii nga xam ne moom mooy alkaali Ben Mouhamed Diouf nekk ko xam ne xam-xamam màcc na marketing politique ki nga xam ne moom mooy docteur bi di yëkkati ay kàddu nee na daal li nga xam ne moom moo jëm ci wàccaayu élection saa yi bu demee ba jub si ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi ñoom ñooy faral di def seen i xar fa foofa jamono yi ñu nekk li ñuy nemmeeku fii ci suñu réew ñu di ko nemmeeku Adama Coulibaly nekk ab sëriñ moom nee na daal li nga xam ne moom moo jëm ci xale yooyu xale yi faat bi ñu leen di faat ak li nga xam ne moom moo jëm ci faagaagal googu dara waralu ko lu dul bëgg a falu wala faluwaate nag xale doon la loo xam ne du tooñ du saaga te nag ci yoonu dëgg rek la nekk waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy def boobu li ñaawteef nañu xam ne safara ngi leen di xaar bi nga xam ne nguurub Sénégal moo ngi ko doon xaar ci ñaawteef yi jëm ci xale yooyu yéen kaay bi di la close xëy na ci dikk ak ñun mu jàpp ne daal li nga xam ne moom mooy nguurub Sénégal mujj naa yeew te léegi nag taxaw nañ tam ngir rek xeex ñi nga xam ne ñoom ñooy def yooyu la ñaawteef di faagaagal ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yéen kaay bi di enquête xëy dikk ci ak ñun mu jàpp ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum sàcc faat bi nga xam ne ñoo ngi koy faat lii di xale yi nguurub Sénégal génnee na ay yatam ki nga xam ne moom mooy yor mbirum sécurité publique di directeur bi nee na daal li nga xam ne moom moo jëm ci kaaraange xale yi dinañ ko yokk dinañ taxawal ab benn jumtukaay boo xam ne dinañ ko duppee task force loolu dina tax ñu amal ab ceetu ci li nga xam ne moom moo jëm ci xale yu ndaw yooyu ngir rek yokk seen kaaraange ci li nga xam ne moom mooy ci seen kër waaye itam ci li nga xam ne moom mooy ci seen i mbedd ci jamono jooju nag ñi nga xam ne ñoom ñooy way juru Sëñ Fallou Diop mooy xale bi ñu faat ci diwaanu Tëngéej ñoom noppeeguñ ki nga xam ne moom mooy papa ji xëy dënk kaddu gi ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy naatango papa ji di xam ne moom du mus a kontaan te xolam du mus a feex du mus a fàtte ki nga xam ne moom mooy doomam bii di Sëñ Fallou Diop fi la teguñu loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo def boobu la ñaawteef Vox Populi mi xëy dikk ak ñun ci ñaawteef bi nga xam ne dañ koy faral di def lii di xale yi ak faat bi nga xam ne dañ leen koy faat yéen kaay bi jàpp ne daal police moom taxaw na tem ngir rek teg loxo képp koo xam nga def nga boobu la ñaawteef moom moo tax ñu yokk li nga xam ne moom moo jëm ci kaaraangey commissaire Abdoulaye Diop mi nga xam ne moom moo yor mbirum enquête ba ca diwaanu Tëngéej moom nee na daal ki nga xam ne moom moo faat xale boobu di Sëñ Fallou Diop jamono ñu nekk am nañ ci ay piste yoo xam ne bu ñu ko wéyandee fii ak diir bu gàtt dinañ teg loxo ki nga xam ne moom moo def boobu la ñaawteef yi ñuy nemmeeku fii ci suñum réew yi jëm ci mbirum xale yi doon na loo xam ne lu metti waa Sénégal la doon na loo xam ne lu am la waaye nag am na ci diwaanu Guinée ak ci diwaanu Côte d'Ivoire ci diwaanu Guinée sax ci atum 2016 ba léegi ñoo ngi ko fay nemmeeku fan yee ñu génn am na ci juróom benn xale yoo xam ne jëloon nañ leen ci ay oto yóbbu leen ci foo xam ne kenn xamu fa ci jamono joo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy seen way jur ñoom ñoo ngi woon ci ab ceet ci diwaanu Conakry ñu xuus wutal yéen kaay bi Les Échos mi xëy dikk ak ñun ci kàddu yu tukkee ci Ziyad Takieddine nekk doomu ndey Mouammar Kadhafi njiitum réew li bi ba woon Ziyad Takieddine jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wade ak takk ne ruba ci li nga xam ne moom mooy mafia bii nga xam ne Nicolas Sarkozy a koy jiite ñu desandi ci yéen kaay bi Les Échos mi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci ceetu càmbar bi nga xam ne ñoo ngi ko doon càmbar code des impôts yéen kaay bi jàpp ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci boobu la mbir li nga xam ne moom lañ bëgg du lenn lu dul dàkkal lépp loo xam ne moom moo jëm ci mbirum patente mu waaye nag ci boobu la jamono sax am na ci lenn loo xam ne ñoo ngi ko doon waxtaane ci assemblée nationale lu jëm ci nationalité Amadou Ba mi nekk jëwriñ bi yor wàllum koom-koom Mamadou Lamine Diallo demoon na ba naan ki nga xam ne moom mooy jëwriñ bi na yëkkati loxam mu waat nationalité sénégalaise képp la am waaye nag Aïssatou Sow Diawara mu bokk ci député yi moom it yëkkati na ay kàddu nee na daal kii di jëwriñ bi yor wàllum koom-koom du Amadou Ba sénégalais la kenn du ko weddi te kenn du ko dindi constitution bi ci réewum Sénégal kenn du ko dindi waaye nag dafa mel ni ci jamono ñu nekk lu ñu bëgg mooy soppi yenn ci loo xam ne moo ngi ci bokk ci charte réew mi yéen kaay bi di Dakar Times jàpp ne daal li nga xam ne moom moo jëmoon ci waxtaan bi nga xam ne noo ngi ko doon def ci wàllum processus électoral dàkkal lépp loo xam ne moom moo jëm ci mbirum parrainage kii di Macky Sall dafa mel ni dëggal na ko moom daal li mu bëgg mooy lépp képp koo xam ne bëgg nga bokk ci jongante wu njiitum réew mi nga am 2 junni nit yoo xam ne dinañ la nangul ci région benn bu ci ne moom moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy fare ci ku jege jamono ñu nekk kontaanuñu yéen kaay bi di Dakar Times xëy jàpp ne daal kii di njiitum réew Sénégal di président Macky Sall xotti na lépp loo xam ne dañ koo jëloon ci ab xaatim ca ñu taxawaloon ko ci li nga xam ne moom moo jëm ci waxtaanu ngir rek lal ab processus électoral am leen jàmmi xol ak jàmmi yaram jàngeen jëf ma di leen ñaanal kenn dal ak jàmm. seen site www.godakar.sn moo leen doon may seen revue de presse.